sante borom bi tabaraka wa taala moom mi farataal ci nun farataal ci bépp doomu aadama bu man di doon yàlla dénk la ak njaboot nga yar leen yàlla farataal na ci doomi aadama yi def na ci doomi aadama yi ñuy dikk ci àddina ci kaw ak jurante diw di jur diw diw jur diw waaye mu digal mboolem ñi nga xam ni ñoom la yàlla dénk njaboot ñu di leen yar ci ban anam yar bi gën a rafet te mooy yarub diine waaye yarub lislaam moo xam doom yi la wala jarbaat ya la wala soxna ya la wala ñi nga xamante ne bi yaa leen njaboote nga di leen teg ci yoonu siraatal mustaqim te di leen ci yar ndaxte dafa mel ni kii yonent bi dafay wax ni kenn ku juddu ku nekk ba mu dikkee ci àdduna dafa weex tàll mel ni duwan dara léegi ba benn ay way juram ñoo koy yahoodal wala ñu nasraani ko wala ñu majosal ko bu boobaa nag yow mi yàlla dénk ak njaboot borom bi tabaraka wa taala nee la nanga ko yar ci anamug yar gi nga xam ni moo gën a rafet mu yarub islam ndaxte bis dina ñëw bis penc dina ñëw de mbooleem ni nga xam ne ni la ñu lay taxawale di la laaj sa ay waajibaat ak yi nga xam ne dafa xaraam ci yow di la ko teqantal di la ko laaj ba xam ndax yaa ngi doon jaar ci yoon wala déet dinañ ci ca boole itam di la laaj njaboot gi nga xam ni yàlla dala koo dénkan nga di ko teqat leen naka nan nga leen yore woon ndax teg nga leen ci yoon as-siraatul mustaqim wala déet te it nag dara dafa gënul nekk di xiiwal wala dara gënul nekk maanaa di xiiwal goo xam ne yàlla borom bi tabaraka wa taala da koy xiiwale doomu aadama mu di wërsëg lu dul ay doom ak alal bu sa jamono bu doomu aadama génnee ci àdduna dañuy wax ni dafay wax dina mbooleem la nga xamante ne dafa jokk woon ci moom ci lu mu daan def ci lu baax nga xam ne da ko daan yëngu di ko yëkkatee ka teg di defa ko wax dafay dagg ba mu des nag yii te mooy ñett yii mooy sarax bi nga xamante ni bi daf ko doon def ca muy sarax bu sax te mooy sadaqatul jaariya buñ koy wax mooy sarax boo xam ne bii dafa gas teen dafa xacc ay rabina dafa tabax hôpital ab jàngu wa xayra yu demee noonu nga xam ne yu baax yooyu nga dafay sax lu fa jógee dafay nekk yooyu yiw wa fa mu mën di nekk da ko fay fekk ak jamono bu mën di doon ban moo ca topp muy xam-xam boo xam ne da koo xam di ko xamlewaat te yàlla tax benn mu ngi jàngale jóge fa ñooñu di jàngalewaat wala mu bind ay téere ay kàggu bàyyi fi nit ña di ca yër wa ilaa doom ji nga xam ne daf ko jur ci sunna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla dogal mu yar ko ci diine mu màgg ginnaaw ba nga xamante ni génn na bàyyi ko àdduna koo ko taxaw di ko ñaanal yii day doon yoo xamante ni bi dara du ci dagg day sax ba fekki ko fa nga xam ne fa la nekk borom bi nee na bokk na ci taari àdduna yi nga xam ne nit dina ko am muy alal ak njaboot waaye nag alal ci boppam nit dina ko am mu jural ko fitna mu jural ko musiba fii ci àdduna ak ca alaxira naka noona itam ay doom itam dina nekk koo xam ne daf doon ñaan yàlla may ko ak njaboot la in ataytana salihan lanakunanna min ash-shakirin falamma ataahuma salihan ja'ala lahu shirkan fi ma atahuma fa ta'ala Allah ma yushrikun baraana koo xam ne day taxaw di ñaan yàlla na ko yàlla may njaboot waaye yàlla na ko yàlla may alal ginnaaw ba ko yàlla joxee ak njaboot mu bël njaboot ga mu mel ni daf koo far jëmee ci weddi yàlla ak bokkaale ndax mooy lan moo di la leen neex moo ko neex la neex njaboot ga rek koy neex waaye du kon koo xamante ne da leen di walbati di leen teg ci yoonu yàlla ndax nit ki bu fekkee ni da nga am ak njaboot ci jamono yi ñu toll yomb na lool nga teg leen ci yoonu siraatal mustaqim ci anamuk ba muy xale nga dugal ko ci jàngu boo xamante ni bii dafay xamee diineem muy jàng daara alquran wala daara alquran yi ci boppam jokkaloona ak ay madaris yoo xam ne bii dañu ko formi ci ñetti at wala lu ko gën a néew ginnaaw ba nga mokkalee alquran ba pare ba commencé di jàng sa diine di jàngale lugatul arabia ak sa sharia sa diine islam jamono yooya ñetti at ñeent rek da nga cee daal di
dépassé fa tabarakallahu classe yi ñu doon dàng juróomi at wala juróom-benni at. bu boobaa da ngay nekk nit koo xamante ne bi formation bi nga bëgg di nga ko am te sa diine dinañ ko leel taye jiital ko ba nga xam ne bii dara du la ci rëcc ni yoon la woo xamante ne dinañu ci yare ak njaboot di leen ci jaarale ba ñuy nekk nit ñoo xamante ne bi nit yi diine la ñuy doon waaye duñ nekk nit ñoo xamante ne dinañu perte ci seen am ak seen njaboot gi nga xam ne moom la leen yàlla wërsëgale. bokk na ci tabaraka wa taala qailu sallallahu tabaraka wa taala digal nanu nuy yar njaboot bi digal nanu bu ñu amee njaboot ñu teg leen ci yoonu siraatal mustaqim. yonent bi sallallahu alayhi ne moo tax mu ne qu anfusakum wa ahlikum naara na ngeen di wattandikuloo na ngeen di wattu te ngeen di wattandikuloo seenu njaboot na ngeen di moyandiku tey moyandikuloo seenu njaboot safara dem safara te loola mooy lan mooy ñàkk koo teg ci yoon bi nga xamante ni bi moom la borom bi tabaraka wa taala rëdd. dinay wax ni yowmal qiyaam nit ki dina dem ba lijjanti ay mbiram yépp ba mu defee ni dem aljanna moo ko dese ñu ni ko taxawal ñu ko waqfoo ni taxaw leen was dada nañ leen laaj nañu ko laaj ba xam naka nan la yore woon ak njabootam. bu boobaa nag bu fekkee ni jaarul woon ak moom ci ak njaboot gi ci yoon woo xamante ni moom la yàlla gërëm loola daf koy tënk. waqfu innahum mas'uluuna ma lakum la tanasaruun lan moo doon lu tax ba nga xamee ni yàlla joxoon na la ak njaboot andoo leen andoo ak ñoom nga di leen tette jëble leen ci yoon bi nga xamante ni moom la yàlla bëgg te mooy siraatal mustaqim. ñu ñaan borom bi tabaraka wa taala mu may nu borom bi tabaraka wa taala ak njaboot goo xam ni guy topp yàlla lay doon waaye guy wëlbatiku jëm ci yoon guy dëddu ay mooy lay doon. defal nu shahadatul daarayni te mooy texe àdduna ak alaxira yàlla nañ ko yàlla defal nu itam ñuy topp yàlla ci anam ga nga xam ne moom la gën a gërëm ñuy wattandiku yépp mooy yoo xamante ne digle na ko. ndaxte nit ki kat sant yàlla dëgg sant yàlla dëgg mooy nga jaamu yàlla waaye sant yàlla dëgg ci ak njaboot itam mooy nga teg leen ci yoonu yàlla. man shakara allah ala ni'matihi ki nga xam ne dafa sant yàlla dëgg ci xiiwaleem ya kooka yàlla da koy dolli ay xiiwal waaye kooka mooy ki nga xamante ni bi leen ataytana salihan lanakunanna min ash-shakirin ba mu koy wax sant ba dafay nekk di koo xam ni dafay wëlbati njaboot ga jëmaleen ci ak jaamu yàlla. njaboot di loo xamante ni bi fitnatun waaye ni'matun yal nañu yàlla defal njaboot gu dégg guy topp guy jaar ci siraatal mustaqim ba ñu dajeeg borom bi tabaraka wa taala du ñu am yenn tënk bi jaahi nabil mustafa sallallahu alayhi wa sallam yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril mu'minin.